Monsieur, très chers téléspectateurs, bonsoir. C'est avec un immense plaisir de vous retrouver aujourd'hui sur votre chaîne STV pour vous servir et ravir les téléspectateurs. Sans pour autant tarder, de nous présenter un invité spécial dans le domaine du business, dans le domaine du marketing. Un jeune vraiment très engagé, un jeune qui rêve de faire. Donc, sans pour autant tarder, de nous présenter où man la Birane Thiam tout d'abord, tout en le présentant, en le laissant se présenter plutôt. ñu ngi lay nuyu mbokk mi. waaw ñu ngi lay fay ndax xam lépp jaam. ñoo ngi lay ziar tur beeg sant bi. man maa ngi tudd Abdou Thiam Abdou laa tudd sant Thiam quoi waaw maa ngi fii dëkk si Louga waaw maa ngi dëkk côté Tivaouane waaw ñëw fii Louga pour Dóor waar rek waaw c'est bon waaw. waaw Abdou ñoo ngi lay ziar gannaaw bu la dalalee ba nga présenté wu balaa ñuy dugg ci dara Abdou avant ngay ñëw fii lan nga njëkk a liggéey ci sa àdduna wala lan nga njëkkoon a visé xanaa du lii nga ni ma moom nga njëkkoon visé mais xanaa avant lii am na leen loo xam ne nii jëloon nga ko en tant que jeune daal ni lii laa bëgg a réaliser fii laa bëgg a jaar loolu lan la woon avant nga agsi fii. waaw man dama doon jàng quoi élève laa woon waaw jàng mi nag bëggoon naa ko trop mais dama dem ba xam ne lii nii nekkul sama engagement quoi. ndax moyen ni quoi amoon jàppale ku ma jàppale affaire yooyu après si laa xamee ni lii nii du dem après si laa bàyyi jàng bi def menuisier métallique. da nga jaay sa client bi parce que ci la bokk aussi. waaw kii place bu ndaw bi bii jàpp si réseau Cal Central. boobu 500 la jël waaw. waaw ñu leen di fàttali que ni voilà loolu ci liggéey bi la bokk comme dañ ko ñëw fekk ci place am duñ ko yàqal liggéeyam mais tout récemment dañuy continuer ak suñu discussion ak moom Abdou fan lañ nekkoon. waaw ñoo ngi woon si fu ma jaar ak affaire boobu fu ma commencé man élève laa woon quoi dama doon jàng après bëggoon naa jàng bi trop nag mais dama dem ba xam ne du engagement quoi ndax amoon moyen bi amoo ku ma jàppale xam nga après si laa bàyyi jàng bi di def menuisier métallique. après si laa koy def noonu affaire xaw a kii tamit xam nga xaw a yéex mooy loolu ma xam ne lii nii kiiwul après si laa ñëwee Louga nag nekk si commerce bi waaw voilà. avant nga dugg ci commerce bi bëgg nañoo xam ndax da ngaa def formation pour dugg commerce wala da nga koo jàng wala amour la boo xam ne nii da nga ko dafa nekkoon sa xol après nga daal di jël décision topp commerce. waa def naa formation bi nag mais yàggul quoi def naa ko tuuti rek mais dama ko bëggoon nag commerce moom dafa nekkoon loo xamante ni lu ma yàgg a rêvé la quoi dama ko yàggoon bëgg après si laa ñëwee sama benn grand bu nekkoon fii xam nga maa moom ñuy job ba si yàgg après si laa jéem a kii yee quoi wute sama affaire bopp après nekkal sama bopp quoi waaw. donc comme niñ ko déggee da ngaa jékki-jékki ber sa waaru bopp. mais avant ngay ber sa waaru bopp est-ce que am na ñoo xam ne dañ laa épaulé wala da ngaa déposer financement ñu financé la wala genre da ngaa dem ak say moyens propres moyens. non kenn financé wu ma nag si moom bi ma nekkee si moom danoo waxaale woon quoi sa salaire après li ma doon fay noonu si laa doon dajale xam nga après bi ma demee daal ba xam ni man mi il est temps ma demal sama bopp après ma booy li ma am xam nga def ci amari jaayante rek suñu borom moom si laanul kenn quoi. ndax amoon nga ci ay jafe-jafe par rapport ak sa commencement ba ni nga accès fii nii. waaw amoon naa ci ay xawoon naa kii moom mais nag affaire moom xam nga taxale quoi xawoon naa commencement moom du yomb quoi xawoon naa jëga tuuti mais da ngay jaayante rek xam nga loolu xëcc moom bu daggul rek day digg quoi voilà. voilà nous avons devant nous un jeune vraiment très dynamique noonu laa ko mën a waxee mais par rapport ak ñi nga xam ne nii say morom lañ. nekk ci même domaine que yow lan nga leen di conseiller boo xoolee bu baax say jaar-jaar et tout ça. waa di leen wax ne àdduna moom xam nga rek dara xëyul sotti àdduna moom il faut nga am benn gëm-gëm xam nga nekk un homme ko ngay jaayante góorgóorlu xam nga nekk koo xamante ni am nga fulaak fere sa bopp quoi ndax góor yàlla moom am na loo xamante ni waru ko waaw góor dafa war a am lu muy bañ boo nekkee xale bu ndaw nag si nga koy xamee jéem a jaayante sa life ba nga xamante ni. dina la apporter ëllëg quoi yàlla suñu borom rek moom man nag mais li nga xamante ni moo la war nekk si rek di ci bay sa waar waaw li ci ñu bàyyi ko si loxo yi yàlla rek waaw affaire yi moom noonu la rek di wax booy Louga nag ñu jéem a góorgóorlu jéem a gën a jàpp rek jaayante affaire yi moom jaayante la rek boo jaayante suñu borom la seetaan quoi voilà.
kaddu yi rafet na mais après loolu dama lay laaj lu am solo parce que gis naa ni fii am nga clients yi gars yi xàmmee nañ la ci domaine bi nga nekk te ñi ngi ñëw auprès de vous pour nga leen di jox li nga xam ne nii moom lañ soxla maanaam marchandise et tout ça yenn pièces détachées yi ak yooyu noonu li ma bëggoon xam mooy place bi nga koy jël ndax sous contrat nga ko jëlee wala dañ la kaa jox noonu wala da nga ko lié sa propre moyen. non place bi nag bi ma ko jël contrat la quoi danoo def contrat maag ki ma ko lié quoi danoo def contrat mu signé ma signé waaw après si laa ko jëlee noonu waaw voilà. ok merci beaucoup yaakaar naa ne kàddu yi leer na ma laaj la question boo xam ne nii amal na ma importance te moom laa bëggoon a njëkk a laaj parce que question bu may neex lay doon Abdou tu es marié. non am nga soxna. man célibataire laa nag quoi vraiment. mais Abdou pourquoi célibataire. non xam nga rek waaye dafa jotagul rek lu jot yomb quoi xam nga rek jotagul quoi dañ ci bëgg nañ ko nag mais xam naa peut-être suñu borom moo ko dogalagul quoi waaw. mais am nga as coro koo xam ne nii soo wàccee moom ngay dem di seeti Abdou non xoolal dañuy waxtaan quoi waxal rek li fi nekk. non pas du tout nag man nag moom instant bi moom yaa ma gën a xam instant yi moom dama bëgg a bàyyi ba mu jot rek ma xam nga. léegi mën nga ñoo ñamal tuuti ci ban genre soxna nga bëgg a am. man bëgg naa njool mu xees de waaw. déggal loolu. njool mu xees waaw. daa mel ni xam nga lu baax nag. waaw gisoo ñun moom wax dëgg yàlla nu nga doon ne ci waar yi mais bëgg nañ bu ñu waajee ñu am ku ñu toppatoo bu baax quoi wax dëgg yàlla vraiment. waaw da ci baax kon ñoo ko déggandoo kon gars yi ku ci am sa benn njool bu xees boo xam ni rek mën nga koo placer Abdou il est libre il est célibataire donc les portes sont grandement ouvertes donc ñu bëggoon nga ñamal ñu tuuti rek ci sa temps booy lu am solo rek loo xam ni di nga ko baaxee gars yi ñi lay seetaan. waa sama temps booy benn affaire moom ma si gën a marqué mooy temps bi ma nekk élève di jàng quoi dafa am suñ classe bi quoi dafa am benn xale boo xamante ni dafa rafetoon macha allah léegi ma sama génération ñëpp na woon xale bi noonu après gars yi xam nga rek amun fit booy boo nekkee tout tànk nii après man nag ma takk fit bi nii kii man maa koy wax maa koy jël affaire yooyu noonu xam nga waaw di jéem a jaay dëgër fit rek après si laa dem gaan woo xale bi si biir classe bi laa dem di ko bind lettre di ko envoyé noonu. mu bind ko lettre jox ko rek. mu wax ko maître bi quoi. si la ko waxee maître bi après gars yi ma foofu di ma teg ma taabal quoi di ma yaa ma gën a xam di ma sifaay loolu moom bokk na si li ma gën a marqué sama temps booy vraiment wax dëgg yàlla. mais jamonoy lettre loolu lu garaaw la yaakaar naa ku ne jaar na ci en tout cas ça a été un grand plaisir vraiment de partager avec toi ces si beaux moments li nga xam ne ni jot nañ ko fay waxtaan vraiment ñoo ngi ñaan yàlla fii gën a yaatu kon gars yi mi ngi noonu c'était notre invité Abdou. L'enfant chéri de Tivaouane. Waaw mi ngi noonu kon. Merci très chers téléspectateurs, ça a été un grand moment de plaisir de partager avec vous ces instants. Donc ñu ngi leen di wax à très bientôt pour un nouveau numéro. Ciao ciao. Pieces all back together now. What's your vision?